La Clé du Monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner les formations avec Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën ñu mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi li ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yomale ko fii et ñu commencé les choses. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun di leen wax bu fekkee ne abonné go bu leen fàtte abonné leen wax aussi chaîne bi li ko tax a jóg leen dong la lu dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc tey ñu ñëw leen indil leen benn logiciel bu bees mooy Audacity benn logiciel la pour faire ay audio pour faire des sons montage pour son la donc dañ leen koy indil tey wax leen nuñ koy installé après ñu wan leen quelques utilisations ci Audacity la prochaine fois incha allah ñu gën see yaatal ok donc pour ce faire pour télécharger ko da ngay ñëw yomb na da ngay ñëw Google après nga tapé fii Audacity comme ça nga tapé Audacity après da ngay ñëw si lien bi ñu def audacity.fr foofu ngay cliquer si le lien bi audacity.fr après dina indi si site Audacity bi waaye bu la indee si site Audacity bi da nga wàcc nii ba gis Audacity bu fekkee ne Windows nga yor nga cliquer si Windows bu fekkee Mac nga yor nga cliquer si Mac bu fekkee Linux nga yor nga cliquer si Linux ok donc ñu cliquer si Windows Audacity Windows après boo defee lii dina la indil la ay beneen fenêtre comme bi mais boo bësee télécharger fii kese da lay indil télécharger beneen affaire bu gën a compliqué pour installation bi donc dañuy ñëw fii installer sur 64 bi installateur 64 bits wala zip 64 bits wala installateur 32 bits donc yow ma leen ya conseillé ngeen jël installateur 64 bits bi on fait télécharger d'accord da ngay gis téléchargement bi ajouté na fi donc téléchargement bu ñëwee comme ça gaaw na comme yéen a ngi gis diisul te logiciel gratuit la quoi waaw après nga cliquer sur ça lien téléchargement bi boo cliquer foofu noonu pour nga après dana laaj vous voulez autoriser cette application à apporter des modifications à votre appareil nga cliquer sur oui d'accord léegi soo cliquer sur oui da ngay ñëw fii fi ñu def français d'accord fi ñu def français nga ñëw nga xool langue bi nga bëgg bu fekkee ne déggoo français anglais nga dégg nga xool anglais wala bu fekkee ne arabe nga dégg nga xool la neex waaw langue yaa ngi nii chinois bu fekkee chinois nga dégg nga xool chinois nga dégg nga def ko ok ñu def ko français après ñu def ok donc bu ñu defee français def ok ñu def suivant après ñu defaat suivant encore et ñu ñëw fii nga xool emplacement pour bureau bi affaire yooyu noonu foo ko utiliser pour mu yóbbu fa ay information affaire yooyu noonu après nga def suivant encore après fii nga def créer une icône sur le bureau pour mu gën a la faciliter sa entrée si logiciel bi boo xamante ni icône am bi si bureau bi lay nekk nga ñëw cliquer directement comme yeneen logiciel yi au lieu que ngay dem di ko chercher di ko lii léegi nga def suivant après aussi nga def installer vous voyez installation bi gaaw na waaye après installé nañ ko léegi dangay def terminer léegi soo terminer
logiciel bi day installé wu directement si bureau bi yaa ngi gis Audacity installé wu na directement si bureau bi yaa ngi gis après ya ouvrir na sax logiciel bi donc ya dañ leen wan nu ñuy utiliser logiciel. Ok logiciel bi moo nekk nii logiciel Audacity donc comme tous les logiciels boo duggee am nga fii nii fichier édition sélectionner affichage transport piste générer effet analyse outils et aide waaye après am nga fii say éléments pour def ay pause wala ay lecture lire une fois am nga fii aussi arrêt am nga fii aussi saut au début sélection saut au début fii am nga aussi saut à la fin am nga fii benn kii pour enregistrement am nga fii benn activation du bouclage am nga fii aussi yeneen outil muy outil de sélection am nga fii aussi outil de niveau mooy enveloppe outil de niveau pour après dangeen gën a comprendre outil de retouche am na aussi des outils multi outils am na yeneen ak yeneen am na ay réglages yu bëree bëri après dañ leen wan bu si nekk ak lu si nekk donc dañuy leen wan aussi benn kii rek léegi dañuy ñëw pour nga indi son da ngay ñëw fichier comme fii nouveau instant yi nii am nañu nouveau projet après nga def fichier récent pour les fichiers récemment yi nga xamante ne nii travail nga si récemment am na aussi open am na sauvegarder le projet save to cloud pour ñi li am kii bi cloud bi ni fermer exporter importer tout ça donc mën nañu ñëw fii ñu def importer ñu def audio ok bu ñu defee importer audio mën nañu ñëw si audio yi bu fekkee am na audio nga xool foofu noonu audio si fu mu nekk waaw man nag pour ma importer audio li ma gën a gaaw si man mooy damay cliquer ma déposer ko si logiciel waaye damay ñëw fichier après ma xool audio exemple ma jël audio bi et ma ñëw ma cliquer ma déposer ko fii dafay créer piste directement vous voyez dafay créer piste directement donc mën nañu travailler ci suñu piste comme ça vous voyez son bi yëpp moom moo nekk ni on fait play pour voir vous voyez fii la ñu defee play mais fii la ñu defee pause bi et tout ça vous voyez donc am na ay réglages si effet yi comme man nga wàññi nombre de décibel bi affaire yooyu noonu et aussi mën nga si yokk ay effet mais pour vidéo bañ a gudd dañuy yam fii nii ba beneen yoon ñu àggale ko donc dañ leen wan benn effet rek après ñu jeex effet yi ñoo ngi nekk fii yaa ngi gis volume et expression yëpp ay effet la fondu humeur et tempo je pense mën nañu essayer benn tey exemple inversé son fondu basse et aigu on valide on peut augmenter ça pour vidéo bi mën a continuer ba foofu noonu son comme ça loolu moo tax muy arrêté foofu noonu ok mën nañu wàññi li ñu xool life be ka terte metti lu mu yàgg dina ni muy changer son baaxi life be ka terte metti yaa ngi dégg donc lii la leen indi leen tey après dinañ la yeneen yi si gën a bëri quoi mais dañ jom fii nii tey
après autre fois ñu xool leneen ak leneen ak leneen ak leneen incha allah donc ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd mi ànd ak ñun di leen wax ne fekkee abonné go bu fàtte abonné aussi di leen like vidéo yi di partage ak seen yeneen am merci